Ziza maa ngi moom day ne xam nga. Ziza meen. soxlawu ma ko sax mais amateur dañ kaa bëgg ñu woo ko. bëri Alliance Baldé moom daa ñëw si open press jël micro bi ne Laurent du waa jaar fu ñaaw du dërëm comprendre nga. ndeke maa ngi bëre waale loolu daan ko moom mënul daan buuse naan ko bul ma jël mu ne du ma jël di topp si ginnaaw góor te mu bëreeg moom ba pare buuse yàq ko lu ne buuse ko ne bu ma jël moo tax jëluma mais man du ma topp si ginnaaw ku yàlla bind. kon yooyu sax. ñun mosuñoo dëpp cin barki allah gi fallu saa ñun dañuy sóorre yee sama père bërigo yu mag yi lay sol ceeb ba mu fees barki leeru alxuraan maanaam damaa bëgg jabar booy ne ma doo takk jabar léegi lu war a génn si man bu génnul du ma mës a jeex damay funke rek di dem. kon léegi te du entraînement yi da ngaa sonn. damaa siit ba yàqu damaa dar mais. kon kay sant bi daa xooñ. yaa ko wax de. yaa ko wax de da ngaa dar mooy da ngaa xooñ da ngaa sonn nii. wax la si gars yi. xale yu jigéen ñi dëkk jàmm gën am ngeen problème de. ngeen problème dof bi yeewu na. dina leen wump comme seen laafu. kon làmb bu ñu boolee dama lay jël defal la bagage mais tey yaa ngi jënd galaas. ba tey ba suba yaa sa gàttaay bu ñu làmb boolee ma koŋ la. waaw. kaa yaa ngay démarrer. noonu la demee ama seen. yow laa sa gàttaay bu ñu làmb boolee ma koŋ la. waaw seen fidèle téléspectateur ñu ngi leen di nuyu di leen jaar di leen kontaanee bu baax a baax. kii ñu toogal nag duñu leen ko présenté nee naa ko Laurent àdduna la Laurent l'international doomu njaago bi di yeewoo ko ñu njaago moom la ñu fekk fii si terrain bi mu nekkoon si match de football entre ñoom copain et copain ñu ñëw bëgg a waxtaanee ak moom parce que mu ngi dëgmal bés boo xam ne MMA la ñu bëgg a waxtaanee ak moom Laurent lu ko dugal ci loolu entraînement yi fu mu toll loolu la ñu bëgg a waxtaanee moom mbër nuyu nañu la. ginnaaw ma sant yàlla julli si Mariama Selum di sant samay waajur di bëggee àdduna di bëggee ñu fi ne ñëpp ay déranger sama mag Samel ak Thier ak Ibu borom waalo maa ngi lay bëggee ñoom Mor di bëggee jàmbaar yi waaw di bëggee ñëpp di bëggee ñoom Dame Ndiaye di bëggee tout tànk yi nii fii waaw. ñu gis Laurent Ndiago mu ñëw def 3 combats daal di marqué ay points yu leen naññ ñu bëri ne woon comédien la ñu ne leen xale bi du comédien mbër la mu ñëw imposer boppam marqué empreinte am ci làmb ndax ay champion la fi daan ñu ne déetewaay Laurent ne du maag xale yi man ak ñi si kaw la ñu ne déetewaay Laurent ne MMA laa jëm mbër ana lan moo indi esprit boobu. waaw noonu la demee bëgg a tekki rek barki leeru alxuraan il est temps quoi dafa jot waaw boobu ba tey maa ngi koy dund mi métti comprendre nga. nice moo tax xam nga yaa ma gën a xam. mais bi nga jëlee MMA bi est-ce que nekkul yaa ngi dégg ay wax ci suuf ñëpp naan Laurent waru ko woon jël lan moo tax mu jël ko est-ce que tamit waroon na jël combat MMA. ku ma ne waroo ko woon jël rek yéene woo ma ay millions quoi man saa man damay tekki man bëreewu ma sax ngir roi des arènes. xaalis laa wut quoi làmb xaalis moo ma fi bàyyi bu ma tekki woon xam nga ne yow làmb coono yu si nekk yëpp dawul sama yaram. roi des arènes bu ma ko jëlee bonus bu ma yàlla sédd la soxlawu ma ko bëgguma ko ndax roi des arènes bee ngi année balance na 4 ans xaw ma 5 ans comme man new ma si gàmm yooyu comprendre nga tekki moom dugal si làmb te MMA da see gën a gaaw te MMA ak làmb lépp xeex la rek sawaay ay millions lañ teg ci table bi. xaalis lañ ma fay damay bëre gi MMA sama passeport day am tampon quoi. waaw tamit loolu dafa jafe mbër yee ngi bëre boobu ba tey mënuñu am lool mais maa ngi sant yàlla nag bu baax a baax yàlla nañu yàlla musal si cet waaw man fekk cet bu ma sonalul dara mooy loolu dawul sama yaram waaw. mais Laurent Ndiago MMA ku ne MMA gis ni mu mel ndax gis nañ ki nga xam ne mooy Bombardier dugg na fa Siteu dugg na fa ñeneen ak ñeneen dugg na fa Laurent Ndiago nekk xale mais jàmbaar la ndax dafa marqué ay empreinte am mais lan moo la poussé à ce que nga bëri combat yi ne ma. mais ñoom Siteu ñoom Bombardier luñ am laa am mais fii tànk loxo nopp la bakkan baat bët gémmin man foo ma dóoral soo ma gajee ma gajee la lan mooy pour ñoom dañ maa gën a bëgg a tekki mais ñoom luñ mën a def ba song yi MMA man yemuma France kese billaay wallaay taalaay man damaa war a tekki ndax tamit gi nga yow suñ gaale mooy loolu waaw ay jàmbaar fa ay bañkat ay góor yu dëgër fa ne tamit bokk man fu ma bokk daa risque barki allah gi fàllu bu ñu jàppale woon xooluñu làmb de faalewuñu làmb ñun gëmuñu làmb
si buñ ñu jàppale woon ndax ñun bokk nañ si famille yoo xamante ne am nañ lépp mais ñun suñ papa daf ñoo yaree gëm sa bopp quoi ndax ñun mosuñu toog mu woo benn raxam wala magam ne ko dañoo manqué la ceeb wala dara yee ñuy dundee loolu comme tey jii nii ñun dañoo war a am mission boo xam dañ ko war a dox yee man France laa la wax fu ma dox sama mbokk yi foofu ñu bokk ak man deret ñoo xamante ne bu ma naawee ñu naaw waaw mais tamit xam nga mais man dama gëm sama bopp daa am loo xam daa neex sama kanam yow ñun ay xale lañ barki yàlla laa la waatal uppa mële moo mag liis mais ñun maanaam at biñ am waruñu sax bëre arène mais dañoo bëgg a teel a tekki gaaw barki yàlla ndax waaw dafa war a gaaw quoi yee ndax daa am loo xam dañ kaa xas a dund mu métti torop te dañ see wéet nag mi waa tàmb dund bu métti rek saa ñun suñ kër ba tey day taa te barki allah ji fallu barki leeru alxuraan nawet bii nii di ñëwaat fekk suñu bakkan mi ngi dund maag liis yee dootuñu ŋacc te tamit mais képp kii ŋacc dinañ ñëw jàppale la. fii nga ko waxee de. barki leeru alxuraan billaay walaay taalaay bu làmb ji di dox MMA bi di dox ñii bëre ñun. ba duñ la yóbbu faar. barki leeru alxuraan wóor na allah ji fallu barki Yeesu Krista fekkee laa la wax làmb ji maa ngi bëre liis mi ngi bëre nawet bii di ñëw duñ ŋacc waaw. yee mais tamit ñun kër gu mag lañ yor ay kër yu bëri yoo xamante ne dañ kaa war a mun a tabax yee billaahi te tamit man samay mag am na ñoo xam ne ay jàmbaar lañ dañuy luwe ji barki leeru alxuraan kër ga des na naaxu néeg mais dañuy luwe ji man booy topp siñ ginnaaw ñoom ñooy fanaan si néeg yi mais tamit dañoo war a tabax quoi ñenn ñi nekk ci kaw ñenn ñi nekk si suuf yee ba keroog tamit ñi am tamit loo xamante ne ñun lii ñoo ko moom pour ëllëg suñuy njaboot yee mais ñun ragaluñ fuñ jëm de. mais tey Laurent Ndiago bu yeewoo gis njaboot gi wër ko maire bi dëpp cin poos yi dara newu ci. ñun mosuñoo dëpp cin barki allah gi fallu saa ñun dañuy sóor de yee sama père bërigo yu mag yi lay sol ceeb ba mu fees barki leeru alxuraan yee du am ñetti semaine mu jeex te mosu kaa ñàkk ndax moo tax du am ñetti gi mais ñun ay jàmbaar rek yow maa ngi lis rek si kër am ay mag yu góor suñuy booy rax ñu tamit tëj waaw ñun dañ koy joxe quoi moo tax mënuñu ko ñàkk yee ba may xàmmee ba tey mosuma gis fi ñu dëppee cin yee te man du ma seetaan sax jàmbur di dëpp cin yee moo tax ñun mënuñoo dëpp cin quoi yee nice. mais ku ne Diamaguène ne situation bi nga xam ne moom la ñuy dund actuellement métti na parce que ndox yu taa yi fi nekk man bi ma juddoo ba léegi fii laa ko fekk yow it ba nga juddoo ba léegi fii nga ko fekk te amul benn changement. waaw looloo tax ma naan man monsieur le maire xaw ma ne am na Diamaguène madame le maire xaw ma ne am na ndax man fi ma dëkk ba tey day taa te mosuma am combat madame le maire wala monsieur le maire yëkkati fukki dërëm jox ma ko. yaa man ñii di sonn si man ñooy sama président ñooy sama maire ñooy sama député yaa man gëw ma lu gaay gëm ko waaw mais fii nag loo doonul taalibeem doo doon sëriñam waaw ñun ay beñkat lañ saa ñun dañuy beñ ba xëy dee ragaluñ fuñ jëm de. mais Etienne Ndiago est-ce que xam na li koy xaar France ak fii ñoo yem rek lan moo may xaar. maanaam ci MMA bi li la nga xam ne moo ngi la fay xaar est-ce que xam nga ko. non man daal xam naa ne moom daan moo ma fay xaar ak gañ. MMA risque la gis nañ Bombardier ba mu demee niñ ko def. man drapeau Sénégal laay yóbbu ko waa yóbbu ma drapeau Burkina Faso yóbbu ma drapeau Congo man Sénégal laay teewal. yee teewalu ma Guinée teewalu ma fenn Sénégal lay buñ ma jàppalewul bu ma daanee samay photo booy laay rangale benn baas bu rëy wala photo Sëñ Fallou yëkkati ko. ya drapeau Sénégal bi moom buñ xaar ma yëkkati ko ndax sénégalais ñoo ñu war a jàppale. mais lu tax doo yëkkati suñu drapeau national. mais lu tax may dem xeex ndax réew mi jàppale wuñ ma du yoon. mais est-ce que tamit wootee nga pour ñu jàppale la. saa ku si war a jàpp bul xaar doomu dëkk bi waroo xaar ñu lay woo si dara. mais combat MMA bi tamit est-ce que yaatu na ba ñëpp jot si. yow avant ma la ko wax jot nga si. waaw say morom ak ñeneen jot nañ. man ci média laay dox man info yi chaque jour dama koy vérifier. ba ma ñëwee si sa yaay lan la moo yaa ngi waaj sa MMA bi te moom doxul si média. waaw comme gis nga ñëpp a ngi koy waaj quoi. waaw parce que maa ko ne yaay ba naa ma ne ko ñaanalal sa doom ji am na ko. waaw comme moo tax nag instant na si gars yi jàpp. ñun teewaluñu suñ bopp ñun dëkk bi la ñuy teewal. waaw drapeau bi ku bëgg mu jóg ci kaw da nga siy jàpp boo ko namee boo xoolee ci kaw di nga ko gis.
waaw. risque la de ragal du ko def. non ragal yëpp yàlla la ñàkkal sa papa fayda. waaw ragal yëpp yàlla la waaw. Laurent Ndiago ñu ngi xaar retouram bu jógee ci MMA bi Sénégal lutte avec frappe. saa lamb gi fekk mi ngi kale nii man maa ngi si MMA bi de. mais instant bi neexuloo utal adversaire parce que Etienne Ndiago 3 combats la am 3 victoires xale yi mu doorandool ko wax mu ne ñooñu duma seen morom Laurent kon ñan la war a bëre. ma daan tëkkatuñ ma ndax dañoo commencé gis samay vidéo may def karaté ay judo yooyu ñu tàppet ko. nga leen a napp teg leen xel. man ñi ma war a bëreel xam nañ seen bopp man war naa bëre tey jii nii Ziza maa ngi moom day ne xam nga. Ziza meen soxlawu ma ko sax mais amateur dañ kaa bëgg ñu woo ko ma waroon bëreeg alliance Balde mu ñëw si open press bi. yow ban alliance Balde. da ngay déglu ba ma waree bëreeg alliance Balde moom daa ñëw si open press jël micro bi ne Laurent du waa jaar fu ñaaw du dërëm comprendre nga. ndake maa ngi bëre waale loolu daan ko moom mënul daan buuse naan ko bul ma jël mu ne du ma jël di topp si ginnaaw góor te mu bëreeg moom ba pare buuse yàq ko lu ne buuse ko ne bu ma jël moo tax jëlu ma mais man du ma topp si ginnaaw ku yàlla bind. kon yooyu instant bi ku la jox avance su Ziza nga jël ko. yow boo ma nee rang am téeméer ma ne la rang am 1000 francs barki yàlla wala 1500 ye boo waaxoo fee ne am fa 100000 ma waaxu ba doublé la am fa 200000 wala 300000 man lu waay am mun naa ko am waaw ku fan pay bi ku ne dës ngay doon man fan ma nit ye man jàmbaar yee may fan man nu may communiquer sax boo xoolee mbëri noonu la ñuy communiquer léegi pour jàll nu may signature la ñuy signature lan la ñu gis bi muy doogee ñëw dafay am ay kàllaama yoo xam ne moom lay utiliser loolu moo jaay turam ba mu yegg fi mu yegg macha allah yàlla na koy romb mais Laurent dañuy gis peut-être jëmm ji suy màgg esprit bi di màgg ndax yenn kàllaama yu mu daan utiliser kenn déggatu ko ci moom changement boobu noonu Laurent dafa jël gem boobu teg ko nële dugg ci beneen gem wala Laurent dafa màgg wala la. non Laurent xale la ba tey mënul màgg ndax amagul sax ñaari at. at la am ak 6 mois quoi. wàññil nag. da ngay wàññil. bul ne wàññil. bay jaaw nee ma da ngay fen. waxoo dëgg de. nii lañ koy waxee. doo xool xanaa yow. man xale laa comprendre nga. man mooy loolu man saa man bu ma bëggee làmb rek lii sa tax. barki leeru alxuraan moo tax xam nga. te lii daa nekk di xaali man damay ñëw rek di jaar dem. billaahi mais tamit. ku bëgg dugg si kër foog nga jaar si buntu bi am na buntu gis nga waaw tamit gars yi nañ pare rek moo lool bar sëñ Bamba. mais ñu gis Laurent soo ko gisee tey nga gis ko suba macha allah da ngay xam ne xale bi day liggéey Laurent si wàllum entraînement am ñëpp nag dañ ko koy jëwee parce que sénégalais li mu gis rek lay wax ñu bëri dañ naan Laurent dafa ñeme entraînement dafa nangam mais est-ce que tamit. loolu ma la wax man chaque jour damay ngand xam nga loola damaa sonn bëgg jabar aw ma fu ma ko sotti. genre sonn noonu maanaam sa yaram da ngaa fatigué wala. maanaam damaa bëgg jabar booy ne ma doo takk jabar léegi lu war a génn si man bu génnul du ma mës a jeex damay funke rek di dem. kon nekk te du entraînement yi da ngaa sonn. damaa siit ba yàqu damaa dar mais. kon kay sant bi daa xuuñ. yaa ko wax de. yaa ko wax de da ngaa dar mooy da ngaa xooñ da ngaa sonn nii. wax la si gars yi. xale yu jigéen ñi dëkk jàmm gën am ngeen problème de. ngeen problème dof bi yeewu na. dina leen wump comme seen laaxu ngente lii dina bëre ba si kanam ak kanam. da ngay raxas jénc. saa yi raxasuma sax denc noonu laa koy bàyyee. dina forox de. li nga bul ma wax loo waa. mais Etienne dañoo gis open press Liss Ndiago bi ñu ñëwee ñu gis Etienne dafa ñëw ak fugu Etienne dafa ñëw ak xadar ndax jékki nañu jékki mu ñëw këppoo suuf si toj mbaar yi lii xam nga am nu mu demee lu waral loolu. noonu la demee làmb jooju mooñ métti mooñ tax di fubal nii pour xol yi fee. ndax man mënu ma supporter ñu ne làmb sa mag bu gaañoo da ngay bëre. sa rakk bu gaañoo da ngay bëre sa maam bu gaañoo da ngay bëre comprendre nga. ñu ne sa yaay ak sa papa lañ la may comprendre nga ñeneen cooyee fële ñu ne doo bëre. waaw loolu tamit xaw na doy waar CNG bi dañoo jum foofu gi nga làmb sa xarit sax bu dee waroo bëre gi bu dee logique la wala. waaw gis nga waaw mais sa mag laa la sa mag man de samay mala yu may yar ay pigeon yooyu noonu bu dee du ma bëre gi. Laurent Mac yow ay wax nag xanaa promoteur bi la jox avance am yaboo ko. barki leeru alxuraan si nga xaj bi bu dee woon ma am lu ma métti dëgg du ma bëre nga naan ma ay promoteur bi. ndax CNG ñoo ko njëkkee. waaw ñoo ko njëkkee.
mais instant bi wàllum CNG ci loolu la ñuy wax kumba am nday ak kumba amul nday bi am ci diggante promoteurs yi ñi ñuy jox ay date ak ñi ñuy dul jox date. saa loolu moom boo ko bëggee xam da ngay dem ba si promoteur nga laaj ko man mbër laa. kenn du ko dugal. waaw. mais tey jii Laurent peut-être mbër li muy dund dina am comme par exemple nga nekk mbër nga njëkk a waaj frais ay millions mu metti mu yàqu nga ñëwaat dellu si waajaat ak say mbokk mu yàquwaat loolu metti na lool. mais ñun moom làmb bu yàqu du gan suñu kër man waaj naa làmb ba si bis bi ñu ne ma gaan corona bi la si bis bi ay 10 heures bëreewu ma ko yeey bi yàq nañ làmbam 3 fois mais tamit mais bis du romb borom moom loo war a bëre ngay bëre promoteurs yi buñ koy tëggaat ñoom si seen xelu bopp comme que bërewuñ ko semaine bii dinañ ñu fayaat de. promoteur bi ñaata yoon la fay tamit sonn na. wax fa dëgg yàlla yoruñu te ñun luñ digaale woon suñuy maara kitoo nañ fay nañ leen ñu yoreel boor. yeey ñoom lañ dese ko waate xaw nañu comprendre dinañ ko liggante balaa semaine yii nii di jeex ndax ñu si war a jàpp ñoo si war a jàpp instant barki allah gi fàllu bu ma la waxee dëgg lis jàmbaar la. yee du wax quoi mais yorul quoi day bëgg a génn sax tey entraînement maa sol machine bi essence. yorul quoi daa dem ba jeexal xale bu ndaw fay ñu la loo xamante ne mun na la jëriñ loo yor yóbbu ko si ñaankat yi pour benn combat kese daaw ba ren mënoo kaa bëre tamit lan mooy problème bi yaa bokk problème dans ce pays il n'est pas solution kenn amul solution bi mais ñu si war a jàpp bu ñu xaar bal gi nga làmb boo bàyyi bés bis bi man ñu may jàppale bàyyi bés bis jox ma xaalis sama poche laa koy def. te xam ne lu ma mënta woon am ba heure bii mënatuma ko am comprendre nga heure bii nii nag lañ ko war a mën a jàppale waaw ndax heure bii soxla na ko torop ndax daa jeexal dafa jeexal quoi yee te promoteurs yi tamit bu dee ñoom ak état bi naaj rek ñoom nañ gore am luñ yëkkati nii laa la wax de jox ko mu téye ndax Radical mi ngi foofu tey mardi la waroon génn bu daanoon ba pare jox bu daanee ba pare kay lan la ñu. est-ce que nekkul dañoo bëggoon a wax ni Papa Naar wàccal ci kaw Liss. barki leeru alxuraan benn yoon laa waatoon si làmb mi combat Liss ne leen da koy daan ba tey ba suba buñ bëree ci tàkk comprendre nga mais maanaam waxuma waxu daan beeg yooyu noonu de saa yi dañoo yorul dañ ko faa amoon quoi da ngeen ñu ko war a jox waaw yoruñu quoi. instant bi boo romboon ñaari boo yi xeex ndax 100 francs doo leen àtte. non man mun naa leen àtte ndax sama poset yor nga de des na weccet mais posetu Liss moo vide. ba pare fay ma sama 10 000. nii lañ lay fayee 10 000 mi ngi sa poos doo jël. xoolal ba xam. yee billaay gars yi ñoo si war a jàpp laa la wax nii instant bii nii dara neew fi. waaw lamb waaj ko daa métti de te ñun lu ñu fay la ñuy waajee quoi ñun bokk ñoo mbër fi sa papa yi nga xamante ne nii ñoom seen avance duñ si laal dara ñun amuñu jàppale. ñun loo ñu fay rek dañ koy yóbbu si ñaankat yeeg yooyu. keroog si open press ñu gis benn geste bu rafet boo xam ne man c'était un geste de noble man ba ma ko gisee damaa kontaan te ñeneen ñu gis image yi aussi dañ ci kontaan ñu gis commune bu Diamaguène Sicap Mbao booloo nekk benn golob ndax keroog open press bi gis naa fa mbër yoo xam ne daaw mu leen woon a gis open press Liss Ndiago ndax yàgg naa ñëw ay open press am mais keroog bi ma gisee jàmm jooju noonu di dox damaa kontaan. mais yow ba nga yu nga doo ñëw gisoo leen isa amul ñu génnoon ñenn ñi xëy ñenn ñi toppi seen xa waaw moo tax mais du dara de jàmm la de barki yàlla gaay fii man li yee man maa ngi open press am na ñi ñëw am ñu dul ñëw te ñooñu noonu fuñ ma teg ak a kawe barki leeru alxuraan mais tamit xam nga temps amul quoi temps daa seer ñëpp a ngi daw ngir tekki moo tax ku ñëwul comprendre ko waaw man ku ñëwul sama open press damay xam ne yaa ngi dawaan pour tekki waaw gis nga moo tax ko benn image boo xam ne démb ba tey mu ngi circuler ñëpp di ci wax ndax dañoo génne benn image am benn jëmm bu taxaw yor pistolet di tiirante ñu ne jëmm jooju kan la ñëpp ne Eumeu Sène la ba tax média bi ñëpp ñu ngi ciy wax ñëpp ne Eumeu Sène moo génn doon tiire wóoruñu nag mais ñëpp ne nañu Eumeu Sène la léegi nag bu doon moom la comme par exemple donte lu wóoruñu ba xam moom la mais bu fekkoon ne moom la tamit ban conseil nga koy jox. saa man barki démb laa gëj a connecté wu ba tey ligne bi daa bloqué. billahi wallahi xaw ma lu réew mi di riir. billahi gis nga connecté wu ma Eumeu Sène la moom la wala du moom
barki yàlla bu ma waxee wax lu ma wóoru billaahi yow mi naan moom la wala moom doo ma si leeralal ma xam. waaw moom la. ama yàlla na la yàlla may jàmm waaye suñu mag ju baax jooju noonu. kañ nga nekk saytaane. mais maa ama seen lan moo doon. xoo woon yéen ñaar làmb la. tey ngay nekk fi di jënd glace li kañ la dal. man ñii ma daan ak ñu ma mais làmb affaire rek ceddo la du noonu. ka foor daan taxaw ne ko làmb bu ñu boolee dama lay jël defal la bagage mais tey yaa ngi jënd glace. ba tey ba suba yaa sa gàttaay bu ñu làmb boolee ma koŋ la. waaw. kaa yaa ngay démarrer. noonu la demee ama seen yow laa sa gàttaay bu ñu làmb boolee ma koŋ la. waaw mais tamit sama mag la sama papa la sama lépp la mais damay dóor paade. waaw ama seen moytul sa bopp yaa Bombardier Tapha Tine maa ngi moom si avion bi du yomb. Tapha Tine ñoo bokk journée. moom Réfane. maa ngi moom ñoo njëkk a MMA balaa ñoo jël. Magu Ndiaye Tine. Magu Ndiaye Tine la. kan mooy Ndiaye Tine. moom Réfane. yow Tapha Tine ngay waxal. Réfane mooy. les géants de Bawal. Réfane boo demee ba xombal nga jël clando fay ko 1500 daa di dugg ca biir Réfane côté Thiel la. mais yow baa xam nga ngaay. ngaay mexe. isa yaa ngi dañuy defaree daal wuude yi. isa yaa ngi dem ngaay. yaa ngi dem ngaay. saay mi ngi dem ngaay de. non loolu naandite la nag daa am lu muy tekki ku xamul lu muy tekki mënu koo lii. en tout cas daal ñu ñëpp nañ ne dañuy dem ngaay ngaay dara danger wu. yaa ngi dem ngaay yow. temps yi waaw mu ngi noonu moom day suus moo ngi nii daa suus day suus di metti yow bu ñuy dem ngaay ñooy ànd. waxuma loolu de. yaa ngi dem ngaay. ba egg nga si mbexe bi rek. kim papu yoo ngay dem. saay moom ngaay. mais yow yaa ngi dem ngaay yow waxal rek. pourtant xam nga ni tu sais bel et bien que ni man dew ma ngaay topp ma kuy dem ngaay. man de maa ngi dem ngaay yow lu tax de moom. yow di nga dem ngaay ndax ngaa sonn. ndax moom daa sonn. samay supporter dafa ne di ma bëgg kañ la. maa ngi bëgg waa ngaay bi yëpp. barki allah gi fàllu. kim papu yu AP nga wax. non. ngaay di bëgg waa ngaay jàll. mais Laurent waa diaspora bi Laurent si diaspora bi la ñuy. sama waa dëgg man diaspora bi yow léegi man du ma nitu fii nitu fee laa. loolu moom. moo ngi cuub drapeau bi de. déglu ma jikko yaa ngi commencé changer. da ngay tey damaa juum da am sama. non non juum ma si lu man du ma nitu fii nitu fee laa ba tey génnu ma ci. mais Aziz waaw. Aziz oto la ma war a jëndal saa borom asalem. Aziz. doo ngaaka dugal na ni première comprendre nga deuxième boo bësee embouteillage ba mu jeex nga xëcc ma da ngay tey embouteillage saa man troisième laay dawee. déggoo ma de embrayage la ñuy wax. Aziz kii day yàq sama der bëggul nga jëndal ma Aziz doo ngaaka. gis nga boo ko liwee ba mu. Aziz sama verre xam nga lan laa si bëgg a def verre oto yi quoi. yu ñuul yi tent bu ñuul. gis la de ragal du ko def. kenn du ma gis. mais di yëg mboto yoo xamante ne ay fil kese la da ngay dox ñun naan la Laurent nga gesu daanu. Mbay Baas doo ngaa ko waxal ak Aziz sama mboto fil yëg may mas dañ maa mas gis nga li ma def nii sama loxo bi maa ngi bëgg a dee daa dugaat garage nii comprendre nga. waxoo ma fi léegi moto bañ kër. mboto bañ kër yow xanaa yéene woo ma oto wala siisu man nga yow léegi yow. yàlla oto bi ñëw Ziza oto bi ni ñëw. Aziz waaw borom dëkk bi borom asalem président yu góor yu jigéen ñi basket beeg football bi ak président mbër bii nii man yow rek laay topp ku am leneen lu dul Aziz na nga lem ba mool. kañ la dugal ko sa poos. Aziz laay topp di. te da ngay changé de. damay soppi jiko mbaa du jiko Samba Alaar laa yor. yaa ko wax de waxuma ko. Aziz bu ko topp si jikko ma oto bi nag yoon la pour mu dawal ko. gis nga tamit man moo loolu am permis mën a permis surtout loolu maa ak permis. loolu nga ne loo am na nga ne. permis. merci beaucoup. wala permis la ñuy wax. saa man damay permis de conduite. damay dugal code naaw da ngay bës x carré triangle bës ñaari côté bës code naaw mu dem. saa dawal jàngal dawal. Aziz xam nga ne damaa mën a dawal. mbay ba mam Bamba doo ngaaka yow yàlla na la yàlla may tane rek mais Aliya asalem bi xam nga man doomu dëkk bi laa léeg-léeg asalem fa laay bunis maa ngi Aliya asalem bi de xam nga lu tax temps ñëw ma asalem police yi côté boobu dañuy jàpp mboto te ñànkar boobu ku ko jàpp lor ma moo tax ñëw ma waaw Aziz affaire yi bu xaayee rek naa teew
bilaahi yow amal jàmm rek doomu xolu yàlla bi yow yaa dagg sa yaram def ko oto waaw tout classe Medina wal waaw gis nga. Aziz kon dégg lu mu la wax lii mu la wax nii jaar na oto wax fa dëgg yàlla yii xeetu baax xaw ma woon ne mu ngi ci moom ay ca jox ko oto nag dafa war a dawal de tent ko ba mu ñuul dugg ak moom jàmm gën bàyyi faali laay tent. moom la ñuy tent buñ ko tentul lu ñuy tent mais veeru kanam bi kenn ko tent noir. devant doo gis ko. non devant bi dañ koy tent ba ci kaw des tuuti ma xaar bët bi di xool noonu noonu la demee naa ko nandi te ba sonn mu bañ. biir oto bi xoolal sol silenement kese comprendre ak benn pàcc sol daal la cerax yokk sama son ba mu sës ay ca. maa koy déglu. kot mbuur wala. ya. mbexe. saa yi day daw rek amul arrêt. non du nit fii. non man nitu nitu Burkina Faso Congo Brazzaville. mu ne. Pont Nabi Sugeer. waaw man du ma nitu fii de. nitu Pont Nabi Sugeer laa. mais dafa am ñoo xam ne Laurent dañu laa bëgg lool dañu la bëgg fan yii dama fa demoon di yóbbu ay meew ak ay suukar affaire yooyu noonu ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw ndax damay nekk rajo di animé ñu di ma déglu di ma envoyé ay message am ñoo xam ne dañuy defar ay t-shirt di ma ko may ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw duñu leen fàtte de ndax yéen si ñun ngeen bokk te nit ki li bokk ci yow mënoo koo fàtte lan ngay wax si ñoom. waaw dafa leer gis nga ñun ñii ñëpp ay jeelmaan lañ. comprendre nga. Youssou moo ngi daa génn 2 ans yàggul. yow King Pape Youssou nii sama mbër ba mu fële. waaw 5 ans la fël moo taxoon ngeen fàtte woon. kii ñoo defandoo lépp daa fël 5 ans rek teew. comprendre nga. yow bu ma la nee Liss mus naa am mandat dépôt doo ko gëm. Liss waaw. saa ñun ñëpp ay nitu kaso lañ. yow ñii si kaso bi ñu leen di garder sax policiers yooyu noonu ñoom ay nitu kaso lañ. waaw gis nga comme tamit. ñun fu ñuy tëdd dafa tàng jër saa waay dañuy tijji parenteer sax dañuy sonn comprendre nga di ñaanal ñu si kaso bi ñëpp waaw dam dafa tëdd kaso ba ndeysaan bilaay xel ñaaw na si moom mais yàlla na ko fa yàlla génnee waaw Aliou di ñaanal Aliou ndeysaan daa juum daa tooñ doom jàmbur mais daa juum nag Aliou yàlla na ko yàlla waaw yàlla na ko yàlla jàppale comprendre nga may ko doom ju juddu barke waaw Zo xale nga góorgóorlu sama rakk jooju ak a baax dafa mën a football mais day dem fële Aliya bële Zo la yàlla mais di bëgge àdduna di bëgge tamit waa ngaay barke man ngaay dama am ay ñaankat yu bëri yu ma fay ñaanal bilaax moo tax booy buñ ma gisul rek ma ne leen maay ngaay bilaaxi foofu dëkkuwaay la quoi di woo sama ñaankat yi ñu gën maa jàppale waaw mais tubaab bi ñu ma jox nag kurus leen ko reen leen ko def leen ko lépp bado non am na beneen tur non am na beneen tur koo xaaral tur bi sax du pour gaay pour maaraay la naa leen woo non naa leen woo am na ñoo xamante ne fii si Sénégal soxna Batoor non soxna Batoor famille sénégalaise déedéet man benn kooku France la juddoo mais man kanam bi ba ma ko analyser ñag la ma jox billaahi gis naa ko kanamu ñag la ma jox sikkim bi fii daa tasaaroo waaw sikkim daa kanam bi nag daa ndeysaane daa yërëmtalu billaahi bañ koy photo daa yeewu rek ñu photo ko ma xam ne kii ku manqué nelaw la waaw billaahi tey jii BMK TV nekk Sud Ouest ak ñëw fii si commune bu Diamaguène Sicap Mbao ñu ne suñu premier numéro si tàng ñàng yi la ñuy dem si diggu ñànkatang bi ñëw seet si Etienne bi nga xam ne yàgg nañoo toog waxtaan ak moom yàgg nañoo wax moom de du tey ñiy wax nag dañoo xamul kon noppi leen nit ki loo xamul bu si discuter li tubaab di naan ça fait longtemps Sista Ngounita ak Etienne ça fait longtemps jamono yi mbapat la woon ba tey ñi xamul ñoo xamul comprendre ngeen BMK TV yi ngeen gis ci seet yi mu rafet loolu njanj loolu ki nga xam ne nag moo ñu ko jox ñu ngi ñaan yàlla suñu boroom li mu mën ren yàlla na ko mën déwén te mën lu ko roomu si kattanu yàlla ak mbaaxam ñu koy bàyyeeg Alaaji Fallou kam yaakaar kese borom teraanga yi si ñun Etienne sa dernier mot si BMK TV. noonu la demee tàng ñàngi alias Zakaranda bi gis nga day daw rek amul arrêt BKM TV
BMK TV waaw di bëgg jàmbaare di bëgg képp ku yor site waaw site yi nag yéen ñi yor site yi xam nga da ngeen bëri yéen ñëpp mënoo leen dem. macha allah yaa ñu gën a bëri. na leen yàlla may jàmm maa leen ëpp waaw léegi mais yéen ñëpp bëggoon naa ku nekk yóbbu la si télé mais day xat. xanaa de boo dee yóbbu man ngay jiital man sa jigéen. ay non yéen ñëpp. man. su ma defee dañuy ne làkk doom dóor doom. naka la féete day xañ a wërsëg de. mais tout classe Medina wal yow bu may bëre léeg-léeg nga dem si mbër bu may bëreel jox ko gàllaaj. waaw dëgg la dama koy jaay. bu ma amal combat nag moytu ko. kii xam naa lim capable de. bilaay comme dem sa kër yàq na la dama lay daan moytu leen ko. di ñaanal ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. waaw di ñaanal réew mi Sonko Macky Sall ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla may jàmm. bilaahi waaw. chers fidèles téléspectateurs mbégte ak contentement fees suñu xol saa bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen à travers votre chaîne leader BMK TV Amine Ndella sama séeréer bu ñaawul bi merci beaucoup le grand caméraman Dramé Kandji Socé merci beaucoup ah di gërëm ki nga xam ne moo di Lay Sow borom Mbàkke Touba kooku mooy borom bayre bi nee naa ko say butéel saf na la yow loo jàmbul baaxul di gërëm nag ki nga xam ne tarkaal la nee naa ko kooku mooy sunu sëriñ sëñ Cheikh Sylla borom ci la ay ca mbëri miis nañ ko yàlla taxawaayam yàgg ay ca merci beaucoup di Ñas Teranga du ma ko fàtte de taalibe Cheikh al Islam bi Mame Baye Ñas kooku mooy borom teranga ci man keroog damaa ñëw open press Liss Ndiago barki Cheikhul Khadim man du ma tudd ñooñu ndax man Ñas Teranga laa xam kooku moo may Orange Money ba ma daw ku may jox rek laa xam ku ma joxul war leen jox ñu lay jox. yow loo Ñas Teranga yow loo kurusul baaxul lamb xale koy def te sëriñ xale yow loo kurusul baaxul borom teranga yi ci man merci beaucoup Lay Sow borom butéel bi yal na sa jàmm yàgg merci beaucoup je vous aime ciao ciao.